bismillahi rahmaani rahim fas yéene wolofal jëme ko ci Cheikh Moustapha Bara Mbacké yàlla nañ ci tase ngërëmam. tey ñun way fu ne xal di jëmale ndegam sëriñ Moustapha xëye tudd nu kalal. tey ñun way fu ne xal di jëmale ndegam sëriñ Moustapha xëye tudd nu kalal. tey yàlla noo ko ñàkk sunu jàmbaar jaam sunu xol sunu tawat duutu feex ca mbaar ma. tey yàlla noo ko ñàkk sunu jàmbaar jaam sunu xol sunu tawat duutu feex ca mbaar ma. man Modou Diaw dofub sëriñ Moustapha mi naa ko la jóg di jéema way ci Moustapha mi. man Modou Diaw dofub sëriñ Moustapha mi maa ko la jóg di jéema way ci Moustapha mi. meloo sunu sëriñ laa leen di wax ci dunya ngeen xam ne moo mënoon fii ci gaaru dunya. meloo sunu sëriñ laa leen di wax ci dunya ngeen xam ne moo mënoon fii ci gaaru dunya. daa taga woon maandu le wat ci saayir doonoon kenn mu mat ci mbaarum baatin. daa taga woon maandu le wat ci saayir doonoon kenn mu mat ci mbaarum baatin. daawul tooñ da daa baala ndax laaw buur bi yàlla ne ko yàlla fay moom mi buur buuri. daawul tooñ da daa baala ndax laaw buur bi yàlla na ko yàlla fay moom mi buur buuri. yàlla na ko sëriñ Bara Mbacké teeru ma mi sëriñ Tuuba may muy kuy teeru. yàlla na ko sëriñ Bara Mbacké teeru moom mi sëriñ Tuuba may muy kuy teeru. yàlla na ko sëriñ Bara Mbacké teeru moom mi sëriñ Tuuba may muy kuy teeru. daawul tooñ te daa baala ndax laaw buur bi yàlla na ko yàlla fay moom mi buur buur. tey yàlla di la waay ñàkk ko doy na jaaxle tey Moustapha am ko min xëyri doy na baaxle. tey yàlla di la waay ñàkk ko doy na jaaxle tey Moustapha am ko min xëyri doy na baaxle. weetal nga dunya ak Mbàkke bu soobee yàllanta wetal di leen tibbal ñu yóbbaale. weetal nga dunya ak Mbàkke bu soobee yàllanta wetal di leen tibbal ñu yóbbaale. tey Mbàkke noo ngi doog a xam sa baax gi bi ñu lëgg sa tul nga toog ñu far di jaaxle. tey Mbàkke noo ngi doog a xam sa baax gi bi ñu lëgg sa tul nga toog ñu far di jaaxle. sëriñ Moustapha jikkoy maam jala lambo mbootun kun ci baatin moom la far di lambo. sëriñ Moustapha jikkoy maam jala lambo mbootum kun ci baatin moom la far di lambo. mboolem murit bu leen géej bay jënd réer mbiri Moustapha nekkatul lu deeti réer. mboolem murit bu leen géej bay jënd réer mbiri Moustapha nekkatul lu deeti réer. sëriñ Basiiru Mbàkke magam ju sell jëm moo ko jël yóbbu ko fa barab bu tedd ba. sëriñ Basiiru Mbàkke magam ju sell jëm moo ko jël yóbbu ko fa barab bu tedd ba. bisub kerek naqar fees na biir taw feex saret yey ñëw ak watee kenn talatul na faax. bisub kerek naqar fees na biir taw feex saret yey ñëw ak watee kenn talatul na faax. ñépp sa ngeen di ko jooy cay ji la waay nan ko ñaanal te xam na doonul koy naax saay. ñépp sa ngeen di ko jooy cay ji la waay nan ko ñaanal te xam na doonul koy naax saay. yàlla na ko sëriñ Bara Mbacké teeru moom mi sëriñ Tuuba muy muy kuy teeru. yàlla na ko sëriñ Bara Mbacké teeru moom mi sëriñ Tuuba muy muy kuy teeru. yàlla na ko sëriñ Bara Mbacké teeru moom mi sëriñ Tuuba muy muy kuy teeru.
Moustapha la sëriñ Bara tànn teg ci tawfeex ginnaaw Moustapha soxna Ami daa di wutu tawfeex Moustapha la sëriñ Bara tànn teg ci tawfeex ginnaaw Moustapha soxna Ami daa di wutu tawfeex yàlla na ko yàlla daqarloo fii ci daaru duniya te may ko jàmmakal fii ci daaru duniya yàlla na ko yàlla daqarloo fii ci daaru duniya te may ko jàmmakal fii ci daaru duniya yàlla na leen yàlla tax ci barke bu waa Mbàkke faati guuña aminta ak soxna Jami Mbàkke yàlla na leen yàlla tax ci barke bu waa Mbàkke faati guuña aminta ak soxna Jami Mbàkke muñ leen seen baay ba sorul daal làqu ñu baax ñëpp noonu la ñu mel dañuy xalal làqu muñ leen seen baay ba sorul daal làqu ñu baax ñëpp noonu la ñu mel dañuy xalal làqu wóoteelu leen ci soxna Ami doomi sëriñ bi mook soxna Faati ak aminta ñoo fi sëriñ bi wakiirlu leen ci soxna Ami doomi sëriñ bi mook soxna Faati ak aminta ñoo fi sëriñ bi yàlla na leen yàlla woyofal yenu seen baay ba ngeen di ko taw ba ngeen di fekki seen baay ba yàlla na leen yàlla taas ci barkeb Moustapha def leen mag mu yàggati xam tawfeex yàlla na leen yàlla woyofal yenu seen baay ba ngeen di ko taw ba ngeen di fekki seen baay ba Allaaxira dafa jël lu bari ci waa Mbàkke ba mu jëlee seen baay ba ñu daal koy def ca waa Mbàkke Allaaxira dafa jël lu bari ci waa Mbàkke ba mu jëlee seen baay ba ñu daal koy def ca waa Mbàkke jërëjëf sëriñ Moustapha Bara nan ci maase defal nanu lu tax ñëpp war cee maase jërëjëf sëriñ Moustapha Bara nan ci maase defal nanu lu tax ñëpp war cee maase kenn daawul ñaanlu ba xalaat foo yëkkal di jëmale telam day dem ca Moustapha mu far fa jëmale kenn daawul ñaanlu ba xalaat foo yëkkal di jëmale telam day dem ca Moustapha mu far fa jëmale te yàlla laa ilaha illa allahu muhammadin alayhi salawatullahi ñu baax ñëpp ñu ngi dem di xala ñibbi nan jaamu yàlla buur bi dañuy xala ñibbi tey bunu mënoon a gisaat sunu jàmbaar ja sunu jëf sunu liggéey duutu mooy jàmbaar ja tey bunu mënoon a gisaat sunu jàmbaar ja sunu jëf sunu liggéey duutu mooy jàmbaar ja ndax bii bis dafa tiis te metti ñëpp waaye dadul fàtte day dal ñëpp bisub di dee la mbir ma xew ca taw feex Mbàkke bu ba ñëpp a teew ca taw feex ndax bisub di dee la mbir ma xew ca taw feex Mbàkke bu soobee ñëpp a teew ca taw feex Mbàkke Kajoor ak guy mbi na ñëpp a teew si Daaru Xudoos ak Daaru Musa ànd ak seex si ndax bisub di dee la waa di dem ginaanu taw feex sa ndeem di jooy te xam ne weet na ndax bisub di beer la waa di dem ginaanu taw feex sa ndeem di jooy te xam ne weet na xibaar ba daal di siiw ba dem Itaali seen xol ya fees ñu jooy ki leen daa jàll xibaar ba daal di siiw ba dem Itaali seen xol ya fees ñu jooy ki leen daa jàll boo leen daa ñaanal ci seen yoon bu leen ko fàtte Cheikh Moustapha Bara nekkul kenn de di fàtte moo leen daa ñaanal ci seen yoon bu leen ko fàtte Cheikh Moustapha Bara nekkul ku kenn de di fàtte yaa doonoon saxoon taaliba yi ko xiif wuti la nga duyal ko ba mu fees ngir di defal yàlla yaa doonoon saxoon taaliba yi ko xiif wuti la nga duyal ko ba mu fees ngir di defal yàlla yéem naa Seex Moustapha ak meloom wa joxe digle lu baax moo doon waxtaan wa yéem naa Seex Moustapha ak meloom wa joxe digle lu baax moo doon waxtaan wa nan sant Seex Moustapha borom xewal gi yaa fi taw waanoo gel wutal ne géej gi nan sant Seex Moustapha borom xewal gi
yaa fi taw waa naw xel wu toll ne géej gi jaaraama am di Mustafa rijaalullahi moo matal sasam wa door a dem billahi jaaraama am di Mustafa rijaalullahi moo matal sasam wa door a dem billahi sëriñ Bàcci Ka keroog moom la jëkk a tàggool testel màggal ga muy wi taalibe yi ndeka ma nga leen di tàggu sëriñ Bàcci Ka keroog moom la jëkk a tàggool testel màggal ga muy wi taalibe yi ndeka ma nga leen di tàggu keroog la daa di xubu ci biir këram ga ndekete booba la ñuy gijee gisee moom ca kanam ga keroog la daa di xubu ci biir këram ga ndekete booba la ñu mujjee gisee moom ca këram ga su ma xoolaatee taw feex sama xol bi day jeex ma daa di xam ne dara sax fi nun ñëppay jeex ndegam sëriñ Moustapha ne woon gannaaw ci saayir tey ko defe na doo fi jóg tey yaaka waaru ndegam sëriñ Moustapha ne woon gannaaw ci saayir tey ko defe ne doo fi jóg tey yaaka waaru ndax bii bis dafa tiis te metti ñëpp waaye dadul fàtte day dal ñëpp ndax bii bis dafa tiis te metti ñëpp waaye dadul fàtte day dal ñëpp sëriñ Abo Mbàkke magam xaritam bu yàgg moom lañ ko booleel ñu xam ne nii ñoo yàgg sëriñ Abo Mbàkke magam xaritam bu yàgg moom lañ ko booleel ñu xam ne nii ñoo yàgg sëriñ Xaliyu Mbàkke Daaru Xudoos jàmbaari góor ña moo ko jullee ca kanam waa kër Bamba góor ñi sëriñ Xaliyu Mbàkke Daaru Xudoos jàmbaari góor ña moo ko jullee ca kanam waa kër Bamba góor ñi sëriñ Abo Mbàkke magam xaritam bu yàgg moom lañ ko booleel ñu xam ne ñii ñoo yàgg yal na leen yàlla dolli leer te bar sàq ba mu ëpp li ngeen daa joxe fii ca doon ay sàq yal na leen yàlla taas ci barkeb sàq lislaam yàlla may leen jàmm kër sànd xeewal yal na leen yàlla taas ci barkeb lislaam def leen nag mu yàgg ci xam tawfeex bàyyi na téeméer ak fukk ak ñeenti Moustapha yoo xam ne yépp moom lañ ko tudde Moustapha yal na leen yàlla tax ci barket tawfeex def leen nag mu yàgg ci xam tawfeex bàyyi na téeméer ak fukk ak ñeenti Moustapha yoo xam ne yépp moom lañ ko tudde Moustapha yal na leen yàlla tax ci barket tawfeex def leen nag mu yàgg ci xam tawfeex sëriñ Seex mat lay xalifa bu maandu wax na fa lool keroog ñëpp nee na alhamdu sëriñ Seex mat lay xalifa bu maandu wax na fa lool keroog ñëpp nee na alhamdu te yàlla laa ilaha illa allahu muhammadin alayhi salawatullahi ñu baax ñëpp ñu ngi dem di xala nit bi nan jaamu yàlla boobi dañuy xala nit bi ñu baax ñëpp ñu ngi dem di xala nit bi nan jaamu yàlla buur bi dañuy xala nit bi tey bunu mënoon a gisaat sunu jàmbaar ga sunu jëf sunu liggéey dootu mooy jàmbaar ga moo tabe woon gore du waxta réewul dawul na ko xari bokkam du leen wax lu nekkul jaaraama am di Mustafa rijaalullahi moo matal sasam ba door a dem billahi jaaraama sëriñ Seex Mbàkke sunu sëriñ bi yaanu yiir bi ñu defal ba ñëpp noppi jaaraama sëriñ Seex Mbàkke sunu sëriñ bi yaanu yiir bi ñu defal ba ñëpp noppi yàlla na nga nu yàgg yiir ba kenn du jaaxle yàlla may la jàmm xewal nga gën di baaxle yàlla na nga nu yàgg yiir ba kenn du jaaxle yàlla may la jàmm xewal nga gën di baaxle yàlla na nga nu yàgg yiir ba kenn du jaaxle yàlla may la jàmm xewal nga gën di baaxle danoo matul te ñàkk a xam waaye kon dunu bew duniyaa meloon wi wan nanu tiis wu tee dunu bew danoo matul te ñàkk a xam waaye kon dunu bew duniyaa meloon wi wan nañu tiis wu tee dunu bew ndax moo nu xañ sunu sëriñ dellu ñu xañ sunuy waay moom la dëkk woo ci sunu biir jërul di jàpp waay danoo matul te ñàkk a xam waaye kon dunu bew
duniya meloom wi war nañu tiis wu teed nu bew ndax moonu xañ sunuy sëriñ jël ñu xañ sunuy waay moom la dëkk wooti sunu biir jarul di jàpp waay duniya saxul daraam saxul kuy war la jarul di topp ab yëngoom ba fàtte yàlla ku dégg band bii na nga ko ñaanal Cheikh Moustapha Bara mi ñu daa xëy di ñaanal ku dégg band bii na nga ko ñaanal Cheikh Moustapha Bara mi ñu daa xëy di ñaanal yàlla nan la yàgg ñaanal fii ci àdduna bu nu la ko ba ñëw nga tabbal ñu àjjana yàlla nan la yàgg ñaanal fii ci àdduna bu nu la ko ba ñëw nga tabbal ñu àjjana ku dégg band bii na nga ko ñaanal Cheikh Moustapha Bara mi ñu daa xëy di ñaanal nan saxoo jàng ñeent fukki xulwa addiyey Moustapha tey ñaan yàlla te mu dellu ca leeri Moustapha nan saxoo jàng ñeent fukki xulwa addiyey Moustapha tey ñaan yàlla mu dolli ko ca leeri Moustapha dunya saxul daraam saxul kuy war la jarul di topp ab yëngoom ba fàtte yàlla amin amin nee leen amina ci barkeb sayqina Ahmadu Lamini amin amin nee leen amina ci barkeb sayqina Ahmadu Lamin allahumma salli ala sayyidina Muhammad jërëjëf Cheikh Sidi Muxtaar Mbacké Cheikh Moustapha Bara yàlla ko yàlla dolli leer ci barkeb Sëriñ Tuubaa Mbacké bismillahi rahmaani rahim fas yéene wolofal jëme ko ci Cheikh Moustapha Bara Mbacké yàlla nañ ci tase ngërëmam tey ñun way fu ne xal di jëmale ndegam Sëriñ Moustapha xëy tudd nu kalal tey ñun way fu ne xal di jëmale ndegam Sëriñ Moustapha xëy tudd nu kalal tey yàlla noo ko ñàkk sunu jàmbaar jaam sunu xol sunu tawat duutu féex ca mbaar ma tey yàlla noo ko ñàkk sunu jàmbaar jaam sunu xol sunu tawat duutu féex ca mbaar ma man Modou Diaw dofub Sëriñ Moustapha mi naaka la jóg di jéema way ci Moustapha mi man Modou Diaw dofub Sëriñ Moustapha mi naaka la jóg di jéema way ci Moustapha mi meloo sunu sëriñ laa leen di wax ci dunya ngeen xam ne moo mënoon fii ci daaru dunya meloo sunu sëriñ laa leen di wax ci dunya ngeen xam ne moo mënoon fii ci daaru dunya daa taga woon maandu le wat ci saayir doonoon kenn mu mat ci mbaarum baatin daa taga woon maandu le wat ci saayir doonoon kenn mu mat ci mbaarum baatin daawul tooñ da daa baala ndax laaw buur bi yàlla ne ko yàlla fay moom mi buur buuri daawul tooñ da daa baala ndax laaw buur bi yàlla na ko yàlla fay moom mi buur buuri yàlla na ko Sëriñ Bara Mbacké teeru ma mi Sëriñ Tuuba may muy kuy teeru yàlla na ko Sëriñ Bara Mbacké teeru moom mi Sëriñ Tuuba may muy kuy teeru yàlla na ko Sëriñ Bara Mbacké teeru moom mi Sëriñ Tuuba may muy kuy teeru daawul tooñ da daa baala ndax laaw buur bi yàlla na ko yàlla fay moom mi buur buur tey yàlla jële waay ñàkk ko doy na jaaxle tey Moustapha am ko min xëyri doy na baaxle tey yàlla jële waay ñàkk ko doy na jaaxle tey Moustapha am ko min xëyri doy na baaxle weetal nga dunya ak Mbàkke bu soobee yàllanta wetal di leen tibbal ñu yóbbaale weetal nga dunya ak Mbàkke bu soobee yàllanta wetal di leen tibbal ñu yóbbaale tey Mbàkke noo ngi doog a xam sa baax gi bi ñu lekk sa tul nga toog ñu far di jaaxle tey Mbàkke noo ngi doog a xam sa baax gi bi ñu lekk sa tul nga toog ñu far di jaaxle Sëriñ Moustapha
jikkoy maam jala lambo mbootun kun ci baatin moom la far di lambo Sëriñ Moustapha jikkoy maam jala lambo mbootun kun ci baatin moom la far di lambo mboolem murit bu leen géej bay dënd réer mbiri Moustapha nekkatul lu deeti réer mboolem murit bu leen géej bay dënd réer mbiri Moustapha nekkatul lu deeti réer Sëriñ Basiiru Mbàkke magam ju sell ja moo ko jël yóbbu ko fa barab bu tedd ba Sëriñ Basiiru Mbàkke magam ju sell ja moo ko jël yóbbu ko fa barab bu tedd ba bisub kerek naqar fees na biir taw feex saret yey ñëw ak watee kenn talatul na faax bisub kerek naqar fees na biir taw feex saret yey ñëw ak watee kenn talatul na faax ñépp sa ngeen di ko jooy cay jilawaay nan ko ñaanal te xam na doonul kuy naax saay ñépp sa ngeen di ko jooy cay jilawaay nan ko ñaanal te xam na doonul kuy naax saay yàlla na ko sëriñ Baara Mbàkke teeru moom ni sëriñ Tuubaa muy kuy teeru yàlla na ko sëriñ Baara Mbàkke teeru moom ni sëriñ Tuubaa muy kuy teeru yàlla na ko sëriñ Baara Mbàkke teeru moom ni sëriñ Tuubaa muy kuy teeru Moustapha la sëriñ Baara tànn teg ci taw feex ginnaaw Moustapha soxna Ami daa di wutu taw feex Moustapha la sëriñ Baara tànn teg ci taw feex ginnaaw Moustapha soxna Ami daa di wutu taw feex yàlla na ko yàlla daqarloo fii ci daaru duniya te may ko jàmmakal fii ci daaru duniya yàlla na ko yàlla daqarloo fii ci daaru duniya te may ko jàmmakal fii ci daaru duniya yàlla na leen yàlla tax ci barke bu waa Mbàkke faati guuña aminta ak soxna Jammi Mbàkke yàlla na leen yàlla tax ci barke bu waa Mbàkke faati guuña aminta ak soxna Jammi Mbàkke muñ leen seen baay ba sorul daal làqu ñu baax ñëpp noonu la ñu mel dañuy xalal làqu muñ leen seen baay ba sorul daal làqu ñu baax ñëpp noonu la ñu mel dañuy xalal làqu wóoteelu leen ci soxna Ami doomi sëriñ bi mook soxna Faati ak aminta ñoo fi sëriñ bi wakkirlu leen ci soxna Ami doomi sëriñ bi mook soxna Faati ak aminta ñoo fi sëriñ bi yàlla na leen yàlla woyofal yenu seen baay ba ngeen di ko taw ba ngeen di fekki seen baay ba yàlla na leen yàlla taas ci barkeb Moustapha def leen mag mu yàggati xam taw feex yàlla na leen yàlla woyofal yenu seen baay ba ngeen di ko taw ba ngeen di fekki seen baay ba Allaaxira dafa jël lu bari ci waa Mbàkke ba mu jëlee seen baay ba ñu daal koy def ca waa Mbàkke Allaaxira dafa jël lu bari ci waa Mbàkke ba mu jëlee seen baay ba ñu daal koy def ca waa Mbàkke jërëjëf Sëriñ Moustapha Baara nan ci maase defal na noo lu tax ñëpp war kee maase jërëjëf Sëriñ Moustapha Baara nan ci maase defal na noo lu tax ñëpp war kee maase kenn daawul ñaanlu ba xalaat foo yëkkal di jëmale teram day dem ca Moustapha mu far fa jëmale kenn daawul ñaanlu ba xalaat foo yëkkal di jëmale xelam day dem ca Moustapha mu far fa jëmale te yàlla laa ilaha illa allahu muhammadin alayhi salawatullahi ñu baax ñëpp ñu ngi dem di xala ñibbi nan jaamu yàlla buur bi dañuy xala ñibbi tey bunu mënoon a gisaat sunu jàmbaar ja sunu jëf sunu liggéey duutu mooy jàmbaar ja tey bunu mënoon a gisaat sunu jàmbaar ja sunu jëf sunu liggéey duutu mooy jàmbaar ja ndax bii bis dafa tiis te metti ñëpp waaye dadul fàtte day dal ñëpp bisub di dee la mbir ma xew ca taw feex Mbàkke bu feeba ñëpp a teew ca taw feex ndax bisub
di béer la mbir ma kaw ca taw feex Mbàkke bu soobe ñëpp a teew ca taw feex Mbàkke Kajoor ak guy mbi na ñëpp a teew si Daaru Xudoos ak Daaru Mus ànd ak seex si ndax bisub di béer la waa di dem jinaanu taw feex sa ndeem di jooy te xam ne weet na ndax bisub di béer la waa di dem jinaanu taw feex sa ndeem di jooy te xam ne weet na xibaar ba daldi siiw ba dem Itaali seen xol ya fees ñu jooy ki leen daa jàll xibaar ba daldi siiw ba dem Itaali seen xol ya fees ñu jooy ki leen daa jàll boo leen daa ñaanal seen yoon bu leen ko fàtte Cheikh Moustapha Bara nekkul kenn de di fàtte moo leen daa ñaanal seen yoon bu leen ko fàtte Cheikh Moustapha Bara nekkul ku kenn de di fàtte yaa doonoon saxoon taaliba yi ko xiif wut si la nga duyal ko ba mu fees ngir di defal yàlla yaa doonoon saxoon taaliba yi ko xiif wut si la nga duyal ko ba mu fees ngir di defal yàlla yéem naa seete Moustapha ak meloom wa joxe digle lu baax moo doon waxtaan wa yéem naa seete Moustapha ak meloom wa joxe digle lu baax moo doon waxtaan wa nan sant Seex Moustapha borom xewal gi yaa fi taw waanoo gel wutal ne géej gi nan sant Seex Moustapha borom xewal gi yaa fi taw waanoo xel wutal ne géej gi jaaraama am di Moustapha rijaalullahi moo matal sasam wa door a dem billahi jaaraama am di Moustapha rijaalullahi moo matal sasam wa door a dem billahi sëriñ bàcci kat keroog moom la jëkk a tàggool testel màggal ga muy wi taalibe yi nekk ma nga leen di tàggu sëriñ bàcci kat keroog moom la jëkk a tàggool testel màggal ga muy wi taalibe yi nekk ma nga leen di tàggu keroog la daa di xubu ci biir këram ga ndekete booba la ñuy gijee gisee moom ca kanam ga keroog la daa di xubu ci biir këram ga ndekete booba la ni mujjee gisee moom te këram nga su ma xoolaatee taw feex sama xol bi day jeex ma daa di xam ne dara sax fi nun ñëppay jeex ndegam sëriñ Moustapha nu woon gannaaw ci saayir tey ku defe na doo fi jóg tey yaaka waaru ndegam sëriñ Moustapha nu woon gannaaw ci saayir tey ku defe ne doo fi jóg tey yaaka waaru ndax bii bis dafa tiis te metti ñëpp waaye dadul fàtte day dal ñëpp ndax bii bis dafa tiis te metti ñëpp waaye dadul fàtte day dal ñëpp sëriñ Abo Mbàkke magam xaritam bu yàgg moom lañ ko booleel ñu xam ne nii ñoo yàgg sëriñ Abo Mbàkke magam xaritam bu yàgg moom lañ ko booleel ñu xam ne nii ñoo yàgg sëriñ Xaliyu Mbàkke Daaru Xudoos jàmbaari góor ña moo ko jullee ca kanam waa kër Bamba góor ñi sëriñ Xaliyu Mbàkke Daaru Xudoos jàmbaari góor ña moo ko jullee ca kanam waa kër Bamba góor ñi sëriñ Abo Mbàkke magam xaritam bu yàgg moom lañ ko booleel ñu xam ne ñii ñoo yàgg yal na leen yàlla dolli leer te bar sàq ba mu ëpp li ngeen daa joxe fii ca doon ay sàq yal na leen yàlla taas ci barkeb sàq lislaam yàlla may leen jàmm kër sànd xeewal yal na leen yàlla taas ci barkeb lislaam def leen nag mu yàgg ci xam tawfeex bàyyi na téeméer ak fukk ak ñeenti Moustapha yoo xam ne yépp moom lañ ko tudde Moustapha yal na leen yàlla taas ci barkeb tawfeex def leen nag mu yàgg ci xam tawfeex bàyyi na téeméer ak fukk ak ñeenti Moustapha yoo xam ne yépp moom lañ ko tudde Moustapha yal na leen yàlla taas ci barkeb tawfeex def leen nag mu yàgg ci xam tawfeex sëriñ Seex Mati lay xalifa bu maandu wax na fa lool keroog ñëpp nee na alhamdu sëriñ Seex Mati lay xalifa bu maandu wax na fa lool keroog ñëpp nee na alhamdu te yàlla laa ilaha illa allahu muhammadin alayhi salawatullahi ñu baax ñëpp
ñi ngi dem di xala nit bi nan jaamu yàlla buur bi dañuy xala nit bi ñu baax ñëpp ñi ngi dem di xala nit bi nan jaamu yàlla buur bi dañuy xala nit bi tey bunu mënoon a gisaat sunu jàmbaar ja sunu jëf sunu liggéey dootu mooy jàmbaar ja moo tabe woon gore du waxta réewul dawul na ko xari bokkam du leen wax lu nekkul jaarama am di Mustafa rijalu leehi moo matal sasam ba doora bem bi leehi jaarama sëriñ Seex Mbàkke sunu sëriñ bi yaanu yiir di ñu defal ba ñëpp noppi jaarama sëriñ Seex Mbàkke sunu sëriñ bi yaanu yiir di ñu defal ba ñëpp noppi yàlla na nga nu yàgga yiir ba kenn du jaaxle yàlla may la jàmm xewal nga gën di baaxle yàlla na nga nu yàgga yiir ba kenn du jaaxle yàlla may la jàmm xewal nga gën di baaxle yàlla na nga nu yàgga yiir ba kenn du jaaxle yàlla may la jàmm xewal nga gën di baaxle danoo matul te ñàkk a xam waaye kon dunu bew duniyaa meloon wi wan nanu tiis wu tee dunu bew danoo matul te ñàkk a xam waaye kon dunu bew duniyaa meloon wi wan nañu tiis wu tee dunu bew ndax moo nu xañ sunu sëriñ dellu ñu xañ sunuy waay moom la dëkk wooti sunu biir jërul di jàpp waay danoo matul te ñàkk a xam waaye kon dunu bew duniyaa meloon wi wan nañu tiis wu tee dunu bew ndax moo nu xañ sunuy sëriñ dellu ñu xañ sunuy waay moom la dëkk wooti sunu biir jarul di jàpp waay duniyaa saxul daraam saxul kuy war la jarul di topp ab yëngoom ba fàtte yàlla ku dégg band bii na nga ko ñaanal Seex Mustapha Baare mi ñu daa xëy di ñaanal ku dégg band bii na nga ko ñaanal Seex Mustapha Baare mi ñu daa xëy di ñaanal yàlla nan la yàgga ñaanal fii ci àdduna bu nu la ko ba ñëw nga tabbal ñu àjjana yàlla nan la yàgga ñaanal fii ci àdduna bu nu la ko ba ñëw nga tabbal ñu àjjana ku dégg bànga bii na nga ko ñaanal Seex Mustapha Baare mi ñu daa xëy di ñaanal nan saxoo jàng ñeent fukki xulwa addiyey Mustapha tey ñaan yàlla te mu dellu ca leeri Mustapha nan saxoo jàng ñeent fukki xulwa addiyey Mustapha tey ñaan yàlla mu dolli ko ca leeri Mustapha duniyaa saxul daraam saxul kuy war la jarul di topp ab yëngom ba fàtte yàlla amin amin nee leen amina ci barkeb sayqina Ahmadu Lamini amin amin nee leen amina ci barkeb sayqina Ahmadu Lamin allahumma salli ala sayyidina Muhammad jërëjëf Cheikh Sidi Muxtaar Mbacke Cheikh Moustapha Baare yàlla na ko yàlla dolli leer ci barkeb Sëriñ Tuubaa Mbacke